su gaa yi jóg nañu gaa yi jóg nañu ko sa peex gaa yi saaf naar nañu fas yi ñu jóg gaa yaa ngi noonu di jóg gaa yi jóg nañu ko sa peex gaa yi jóg nañu ko sa peex gaa yaa ngi noonu lu gis naa le numéro 5 docteur Diakharañ moo ñëw ci kanam docteur Diakharañ moo ñëw ci kanam gis naa fa su mel ni Louga en deuxième position waaye ba léegi docteur Diakharañ moom mi ngi ci kanam Louga téye nañ ko en deuxième position. docteur Diakharañ moo génn deuxième position nekk Louga gaa yaa ngi noonu si tournant le professeur Sakhir Thiam gaa yi daaw lu ñu fas yi dañuy jaab rek waaye ba tey le numéro 5 moo ne ci kanam di docteur Diakharañ pour deuxième position nekk nga xamante ni si moo di le numéro 10 di Louga gaa yaa ngi noonu dañuy jaab rek ko sa peex. gaa yi ba léegi ñu ngi téye Louga en deuxième position Louga mi nga en deuxième position Louga ñëw docteur Diakharañ moo génn. jërëjëf ko sa peex docteur Diakharañ ba léegi moom moo génn deuxième position ki nga xamante ni moom moo fa ne je pense que Louga la gaa yi dañuy ràmm rek def njiitum golo def mbalaanu jàmm Diop way docteur Diakharañ moo génn nekk xàcc deuxième position Fallou Diop moom moo fa ne fas yi nag dañuy ràmmal rek def njiitum golo Louga doomu Bermeco la Bermeco docteur von Chris S. Roberto xeltoro sa turnuto real serdinier ko foros docteur Diakharañ lepik bali ngari sada zuwel no zone danseur Cheikh Wade fas yaa ngi noonu di tourné fi nga xamante ni mooy tournalu ngaabu bi kabar wu suñu wala ñu romb dellu parce que 2200 mètres lañ 2200 mètres la ñuy daw moo tax dañuy ramu rek waaye ki nga xam ne moo gën ba léegi mooy docteur Diakharañ deuxième position ki nga xam ne moo di Louga moo ko sikimu ñi ngi noonu di ñëw ñëwee dañuy dellu waaye ba tey docteur Diakharañ moo génn deuxième position di Louga dawal nañu ki nga xam ne moo di Taqwa mu jege si dawal Daaru Sam Daaru Sam moo jiital fas yi waaye ba tey ki nga xam ne moo génn moo di docteur Diakharañ waaye Taqwa mi ngi noonu jaar ci arage bi Las Palmas. Taqwa moo ànd ak nga xamante ni moom mooy jamono papa ñi nga ngañ mu ndaw ba léegi docteur Diakharañ moo génn docteur bi moo génn borom pikir yi deuxième position dawal nañu Awa Sayer Degentanoor la ilaha illallah dawal nañu ki nga xamante ni moom mooy Taqwa dawal nañu Louga la ilaha illallah ñoom ñëpp dawal nañu Awa Sayer Degentanoor dawal nañu Alpha Ndiaye la ilaha illallah setu caat ak diryanke jamono génn na doomu sole de minuit la John Quart sada Joel no zone danseur deuxième position ou bien Awa Sayer Degentanoor ou bien Alpha Ndiaye Awa Sayer Degentanoor ñoom ñëpp a ngi nii di ñëw ba léegi jamono moo ñëw bu ñëwee day téye jamono ngi ñëw bu ñëwee day téye Cheikh Wade jamono ngi ñëw bu ñëwee day téye jamono ngi noonu di ñëw bu ñëwee dañuy téye ndeysaan doomu soleil de minuit la jamono ngi ñëw amul tur ngi ñëw Taqwa ngi ñëw dawal ndoon nañ gaa yëpp ñi ñëw ndeysaan première jamono deuxième Taqwa troisième amul tur quatrième nekk Louga cinquième nekk le numéro 11 di Alpha. course bi gaa yi jóg nañu ci diggante am na fas wu génnul wante je passe bien Arafat moo ñëw si kanam ànd ak laaw Lat Fatim Anta Ndiaye El Capo Jamra Ogis a ngi jàpp Arsida ngi jàpp Medina ngi jàpp Buraax moo jiital fas yi nii la yàgg di dawee kon kan moo mbaal Maguette Diop way dorom yaa ngi leen tiim ñetti dorom a ñëw tey laaw moo génn day jàpp rek deuxième position Arafat moom it day jàpp rek juróomi xàcc ñoo ne ci biir fas yi juróomi xàcc ñoo nekk nii ci diggante Arafat Ogis Linguère Maguette capitaine Thomas Sankara ak Jamra ak ñaari jeeñ muy Zarak ak nga xamante ni mooy El Capo wante laaw moo génn day jàpp rek ko soppi. laab day génn day jàpp rek laaw moo génn waaye gis na en deuxième position Arafat en troisième position El Capo en quatrième position Lat Fatim Anta Ndiaye waaye gis naa façon mel ni Auguste mi ngi ci biir groupe bi di façon mën a daw ñu ci wetu xootaat El Capo Auguste ñëw na waaye ba léegi li nga laaw moo nekk
ba léegi laaw moo ne ci kanam deuxième position nekk Auguste doomu Sirion la troisième position nekk Auguste troisième position nekk ki nga xam moo di El Capo gars yaa ngi noonu ci tournoi basket bi ñëw tournoi 200 mètres bi bu ñëwee dañuy dellu waaye ba tey laaw moo génn Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade doomu Jama Cissé doomu Bawal doomu Ndey Fatma Diop la ilaha illallah mbokk ndeyu Maka Fall moo génn deuxième position Arafat yaayam doko bayu masala bu Njambe Jeey El Capo ñëw na Auguste ñëw na wante Burax mooy daw ci aras bi Maguette Diop ba léegi moo jiital fasi laaw mbokku bayu ki nga xamante ni moom mooy Xaatim moo génn ci botin Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur deuxième position Arafat Soleil de John Quart de Zouel no zone danseur troisième position El Capo Honor Iblis Ije Sonor Kenmar Kalamun Zadan El Capo ñëw na Fallou Diop moo ko war mu ngi ratt biir El Capo yi Fallou Diop dafa mën bis Mamad Dieye moo war ki nga xamante ni moom mooy Arafat bawul dawal nañu Auguste dawal nañu Linguère Maguette dawal nañu Burax wante ba léegi laaw moo génn ko sa peex laaw moo génn ko sa peex El Capo laaw moo génn El Capo ñëw na Honor Iblis Ije Sonor Kenmar Kalamun Zadan deuxième position Burax ngi ñëw di daw lu bari nekk quatrième position c'est par Love and Loss Darsa sur le xeex nirif na ba baan Nasrullah accident génn na El Capo 200 mètres bi dina métti accident El Capo Burax laaw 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 accident gagne deuxième El Capo troisième Burax quatrième laaw cinquième Medina. jërëjëf Cheikh Wade la départ donné gars yi jóg nanu ñoom ñëpp jógandoo nanu la ilaha illallah mu mel ni taalibe Jaksaaw 2 la seen mu lunju taalibe Jaksaaw 2 ak ou bien ragal yàlla way sant yàlla lañ door mu génn si kanam deuxième position Mansour Fall ñu ngi delloo taalibe Jaksaaw 2 wante nga xamante ni moo jiital fas yi nag moom mooy numéro 11 nekk Damel Déthié fu njoogu Cheikh Wade. Damel Déthié fu njoogu moo jiital fas yi waaye dàq nañu sant yàlla mu ñëw ci kanam Mansour Fall en deuxième position gaa yaa ngi noonu def benn bolok di njaabum golo gaa yaa ngi noonu di njaabu neex ndeysaan di soog a tournal professeur Sakhir Thiam waaye ba tey sant yàlla moo ne ci kanam Mansour Fall moo ne deuxième position gaa yaa ngi ci ginnaaw def benn bolok di ñëw. jërëjëf Cheikh Wade ba léegi nga xamante ni moom moo génn moom mooy façon noonu mooy sant yàlla doomu ak tey nos loola ou bien ragal yàlla deuxième position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy façon noonu nga xamante ni moom mooy moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Mansour Fall troisième position taalibe Jaksaaw 2 ramum ñee leen def njiitum golo def malaanu jàmm Diop wuti fi nga xamante ni moom mooy tournalu ngaabu bi sa xel dem ci maire soxna borom café geek fotaaya bi mooy tourné na fas yi dañuy jaabar rek kenn nanguwut a dem parce que 2200 mètres la ñuy daw Cheikh Wade 2200 mètres la ñuy daw ñu ngi ci tournal 200 mètres bi di ñëw bu ñëwee dañuy dellu waaye maa ngi seen Mansour Fall mu ne en deuxième position waaye Elisio mi nga xam ne mooy favori mi ngi ne en cinquième position di njaab rek di ñëw ndeysaan gaa yaa ngi noonu def benn bolok ko sa peex di ñëw. ragal yàlla moo nekk ci kanam ba léegi Mansour Fall ñëw na en troisième position taalibe Jaksaaw la Mansour Fall ba léegi ñëw na en deuxième position waaye ragal yàlla ba léegi bañ na. ragal yàlla ba léegi bañ na ba léegi ragal yàlla moom moo génn ragal yàlla moom doomu Bazazo la ragal yàlla deuxième position Mansour Fall dawal nanu Black Maza dawal nanu Damel Déthié fu njoogu dawal nanu Elisio dawal nanu Mamou Koor ñoom ñëpp dawalandoo nanu wante ba léegi nga xam ne dawal nanu taalibe Jaksaaw 2 Elisio génn na Cheikh Wade. Elisio génn na dawal nañu Mansour Fall mu dem dawal nañu ragal yàlla gaa yëpp dawal nañ leen ni jege si waaye ba tey Elisio moo génn Elisio moo génn ñu ngi noonu toog si tournal basket bi ndeysaan waaye dawal nañu ragal yàlla mu ñëw dawal taalibe Jaksaaw mu ñëw gaa yaa ngi noonu di ñëw ndeysaan bu ñëwee dañuy teel Las Palmas waaye ba léegi Elisio moo ne ci kanam. jërëjëf fas yi ñu ngi daw lu bari fas yaa ngi daw lu bari
diggante Mamou Kor Elisio Gawane waaye ba léegi Elisio moo génn bu ñëwee dañuy téye Elisio ngi nii di ñëw doomu Honor and Bliss la ije sonor ken mar kalamun zedan la ilaha illallah oh 200 mètres bi dina métti 200 mètres bi dina métti Elisio raw na première deuxième numéro 3 nekk nga xamante ne si moom mooy façon Gawane troisième Mamou Kor quatrième numéro 4